لم تطلع الشمس إلا عند
طلعته لن يرتقي الحرف يوما دون مدحته. الشمس والقمر المنشق بصمته، وما الصباح سوى برق لغرته. إني لدى الباب أجثو لا أفارقه، لعلني أحتزي معنى شجاعته. أرسم الحب ضربا كان يعبره نحو السماء ليبقى عند سدرته. يا سيدي يا اليوم نمشي ونور الله يصحبنا لكي نذب عن الهادي وعكرته. اليوم نحمل كل الحب ننشره للعالمين ليحيوا عند رحمته. يا ذلك الكلب يا نتما من لا أسميه في حرفي لخصته. يا ذلك الكلب يا خنزير يا نتلا من لا أسميه في حرفي لخستته. ابن الخبيثة لن أهجوه ثانية، لكن أقاطع منتوجات بلدته، لكن أقاطع منتوجات بلدته. يا أمة الحق هذا عرض سيدكم يهان جهرا، فماذا غير نكرته؟ فماذا غير نكرته؟ بارك الله فيكم. أمين جدًا وحنا وسنجان دعوي سنجان تيالا محمد. وهذا هو سنجان يقول لبيك يا رسول الله، لبيك يا حبيب الله. جرجف على جنبك شي سريخ عبد الأحد الكجوري شي قصيدة بمدف إمام دام سنجابوت جي سجار باري سنسدي dembu ba legi ñu ngi ñu yone say ñi ñu ngi bind ci wolof ñi ñu ngi bind ci français ñi ñu ngi talif ci arab li fi nekk ci ay qasayid kenn xamul lu mu toll motax dañuy tan benn par benn rek waye ñepp mënu ñu leena tan yalla leen yalla fay seen ciofé ci yonte yalla muhammad jerejeuf al amin jerejeuf abdul ahad ñu deglu wa turup salsabil ñoomit ñu def sur participation niko wa jot li defé di dalal kilifa yi nga xamne tew nañ ci jotaay bi yepp ku ne xam na ne buñ ko manon ñepp lañu tuddu way jotaay tay bi buñ tuddu am nga gal ndax amir abdullahi lam neena ma tay kenn oustaz kenn serign kenn rek mo ñu fi dajale moy yenenti yalla muhammad nañ koy bakki diko tuddu ta bayyi ñepp motax dañ ci def suñu kenn layal katan bu deme bu di programme bi di wax ne ñi nga xamne am na luñ bëgg barkelo wa commission finance neñ am nañ mbous yo xamne dana wër ci biir yuñ bind ris RIS ko am lu ngi participer da sol ci set yu bulo ko am lu muy participer na len ko jox inshallah ñu deug lu wa turu salsabil bismillah min ما لي سواك ولا آوي
الله فجرا اتبع ذا العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وشفيع يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك وخليل يا حبيب سلام عليك وصلوات الله عليك وخليل يا نبي صلوا على الحبيب
دابا بغي نيب واخ لو ci kaw صلوا على الحبيب مصطفى لو گم سو يننتي صلوا على الحبيب مصطفى لو گم سو يننتي صلوا رسول الله
يا ربي جل الجناب فيرقى يا أحمد، يا ربي جل الجناب فيرقى يا رسول يا رسول ساسب يا جدي ويجر صلى الله على طه خير الخلق وأعلاها، صلى الله على طه خير الخلق وأعلاها، كل ليلة جسر صوبه مصطفى طه ينبي مجنجر يلا بند يوم عبد الله يا طه سبنا نلا يو ييجنجي بند الله سبنا نلا سبنا نلا يا طه سبنا نغيجو Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام جدا يدا
تبتغون فضلا من الله ورضوانا كذرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفر ñu wéyal jotaay bi ci li nga xamné mo ci wara top
تموي تامبلي نك دغ دغ بروغرام بي تموي نييو سي ديسكوري اك ليغا خامني مو سي ورا توك ان شاء الله سي فيليبي ييغا خامني نيو في جيل كادو ديسكوري نوبي كيغا خامني موم لا ني نيكا جوخ كادو جي موي امام احمد دام جاي ميغا خامني موي كوردوناتور مbolo ni كوبي dalal gan ni waye wax deug deug jotaay bi li nga xamne moko waral balay lolou ñu ngi jaajeul bu baax kilifa yi nga xamne teew nañ yeb ñepp kulim joom kilifa yi nga xamne teew nañ te yimbuti ci walu politique kilifa yi nga xamne teew nañ te doni imam kilifa yi nga xamne teew nañ te yor kaddu diine gi ci radio yi ak ci tele yi ñoo ngi leen di dalal di leen jaajeul bu baaxa baax légi bimay jël kaddu gi la délégation tierno basir tal bu cheikh omar foutiou tal domam tierno cheikh yoni imam diadj mu and ak mbolo mu bari ñu ñew tew ci jotaay bi waye lolu bëgguma ci dugg ndax duma ci genn délégation yu bare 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 tew nañ lu jitu li di am kilifa yi ko wajal dem nañ ci kilifa diine yi ne ci rew mi waxtaan ci ak ñom ay mag lañ buñ téwuti dem dañ doon yablé ñi nga xaar seeni ndaw ñu nit ci seeni ndaw lañ bok ndax ñi fi nekk ñepp benn sëriñ lañ am mu yëneet yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo ñu fi dajalé kon nak ñepp téw nañ ñun ñepp ñoo fi téwal ñepp ñu jox kaddu gi imam ahmad dam jay mu yëkëti ay kaddom di wax né jamono ji ñuy addo télé bi nga xamné moy DTV mi ngi koy jallalé en direct ni mako waxé légui ak yeneeni télé yu bari wayé ñi ngi jaajeufal nak presse bi yépp ku kenn gisu di wax support bu fi nekké ñi ngi wax ci ginnaw amna ño xamné yitté woon ñu leen jappalé ño ngi leen ci sakku seen dimbal bismillah allah bala imam dam jay di jël kaddu gi ñu fatélé presse bi fi nekk yépp ko ci am lu muy laaj ki nga xamne mom moy faro tontu len moy imam ismaila ndjay ana imam ismaila alam wa imam ismaila lepp lo xamne comme manam ni ko organiser engager na len ci cadre mu ngeen ne len imam ismaila benen kuyel laaj tamit ko mom engager wul liguey bi imam ismaila moy tontu question yep ak lu aju ci liguey bi kon mbolo mi ki nga xamne mom mo don saytu liguey bi joko ko rew mi yeb wo association islamique yi wo ci turu kilifa diine yi mbollem tarixa yi waye ci rew mi yeb rewum senegal ñep ki nga xamne mo doon dox ci sen tour di coordonner ligue bi di imam ahmad dam jay imam ahmad ñu ngi lay yeggal ne ci mbolo mi chrétien yi tew nañu fi suñu mbokk chrétien yi suñu mbokk chrétien yi ñu ngi fi tew dembu dembu lañu ma wax ñu bari ci ñoom niñu ñun li ñu def yent yalla muhammad ñu la gëna naqari parce que kullal isa lalla muhammad kon mbir mi ci turu senegal la rasul ñi nga xamne yent yalla muhammad moy sen mam ñoom tew nañu ci délégation yu bari bari ke lañ jité di cheikh mamin haydara ñu koy dalal bu baaxa baax di sa yent yalla muhammad kon imam dam ñu ngi lay jox kaddu gi bismillah labbayka ya rasulullah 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 sallallahu alayhi wa sallam yen gori senegal yen jigeni senegal yen magi senegal yen ndawi senegal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nuyu na len waye dalaluma len dalaluma len ndax wowuma len
كيو وولن ماي رجاء البرايا يوم الاستهام كيو وولن ماي رجاء البرايا يوم الاستهام صلى الله عليه وسلم يلنتي بينينا بسم الله سينو يسبي رفتنا سينو يسبي ريرني فورنا سينو يسبي ريرني باجنا سمان خنا كنين ويسي رينا كيين أهنكل رينا كيين ما يرجع البرايا من خبله من كل وصف حميد هذا ñam andalon ñet témèr lañ afuk ak ñet
tay ji li tew fi ci mbolo mo op lool waye day wor ni ñi tay bu ñewon buma fekke badar bu yeren ci yalla muhammad wote dana ca dem ñu war ko gëm jeregen jëf kaddu yi amna solo imam da ñu wëyal jotaay bi wër discours yi dal di jox ki nga xamne moy oustad cheikh tidiane fall ñu ñaan presse bi ñu jël discours yi nga xamne moy jall ñetti discours yi di jall benn bi ci arab benn bi ci français benn bi ci wolof moy li engagé mbolo mi nga xamne ñoo wote ndaje mi woon nañ ñu wara wo ñepp la mo xam ñi ci politique bi la ba ci njitu rew mi mo xam ñi nga xamne ñoo yor diine ji imam dam wax na legui ne mag ñi nga xamne ñoo dëkk ci rew mi begg nañ al amin cheikh sidiad malik neena yowmal khiyam len dong la fa yaakar moy bëgg yoonent bi neena yowmal khiyam yaakaru fu julli yaakaru fu wor buñ ko ne mawdo loy tek ci balance bi nga xamne boko tege yalla gëreem la du ko wor ñu xolam bi yoonent yalla muhammad mo ci nek mom la naan nang ko tek ci balance bi serigne touba neena yoonent yalla muhammad bu doon dox ak dit nar ko jëm sama lex lay tek ci kaw tek ci mu jop haddi جعلته تراب نحله لوح سما لخ بي رناكو سي رن دال يونت يالله محمد كون يي ني بوغي واخي ني گم گين ماغ ني نو گم لين واي بوغي واخي ني بگ نيو يونت يالله محمد صلى الله عليه وسلم تكبير تكبير بسم الله لبيك يا رسول الله mu tak waye imam bay ñang neena ñi nek seen kër yi di setan genn leen genn wone seen ciofe ci sayyiduna muhammad ñepp kuy setan li ci télé bayil télé ba nga fekk suñu fi li moy senegal ni lañuy wone seen sopp ci sayyiduna muhammad ñaar rek motax ñu ñew fi tay benn bi moy suñu borom gëreem ñu ñaarel bi moy ñu wan yonti yalla muhammad nako ya ñu gënal suñu ndey gënal ñu suñu bay gënal ñu suñu bak labayka ya rasul allah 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 imam dam jay neena na ngeen ko wax ba asaman ci malaika yi degg ko xam na yeen da yeena bëgg yonenti bi الأمين وعلى آله الطاهرين وصحبه المخلصين إننا معشر مسلمي السنغال متمسكون بشكل أساسي بالسلام وبالوئام بين الأفراد وبين الشعوب والأمم لذلك لا يمكننا أن نظل غير مبالين بكل ما يمكن أن يشكل مصدرا للتوتر
والصراع. لذلك نود أن نعرب هنا عن رفضنا التام للاستفزازات السلطات الفرنسية تجاه الأمة الإسلامية التي نحن جزء منها. إن استخدام أي شيء ذريعة لمهاجمة شخصية يحبها حوالي مليار مسلم حبا صادقا وعميقا ليس إلا مجرد استفزاز سخيف. لقد ضاعفت من صدمة هذه الهجمات المشينة على أفضل المخلوقات الذي بعث خادما للأنبياء ورسولا إلى البشرية جمعاء ليكون مظهر الرحمة أو ليكون مظهر الرحمة الإلهية للعالمين. أنها جاءت في شهر ربيع الأول المبارك الذي شهد سعادته السعيدة بينما يترنم المادحون بذكر مآثر شخصه النبيل احتفاء بذكرى مولده يترنم المادحون بذكر مآثر شخصه النبيل احتفاء بذكرى مولده المجيد في أماكن عديدة من العالم. الشهير فرنسا بتقليدها الراسخ في تضخيم الذات وهي الظاهرة التي يطلقون عليها عظمة فرنسا ومن عقدة الشعور بالعظمة المفرطة هذه يأتي ازدراؤها للآخرين ورغبتها الجارفة في دمجهم. ويعني ذلك ببساطة نفي الثقافات والمعتقدات الأخرى. إن فرنسا قلقة من رؤية الإسلام الأصيل كما علمه ومارسه محمد صلى الله عليه وسلم وخلفاؤه المخلصون. يستعيد تدريجيا هذا الإسلام تدريجيا حيويته وقدرته على التأثير في حياة الناس داخل البلدان الإسلامية بما في ذلك تلك التي خضعت لأمبراطوريتها الاستعمارية السابقة يوما ما. لم تعد تطيق أي فرنسا أن ترى سمحته ومبادئه السامية وتعاليمه ومنهج حياته تزدهر ممارستها في كل أركان العالم اليهودي والمسيحي الغربي وبالذات في فرنسا الابنة البكر للكنيسة. لذا فهي تستخدم كل شيء ذريعة للقمع والإدانة والانتقاد إلى حد التجريف وتأليب أوروبا والغرب على الإسلام والمسلمين. إنها تستدعي مفاهيم ووقائع خاصة بتاريخها والتي تضفي عليها وبشكل تعصبي صفة العالمية. ثورة 1789 أي الثورة الفرنسية الدفاع عن الجمهورية وقيمها عصر التنوير العلمانية إلى آخر ما هناك. وقائع ومفاهيم لم تكف عن محاولة فرضها علينا أولا بالحديد والنار ثم بالمكر والابتزاز والتي لم تعد تثير إعجاب أحد اليوم.
لأنها السبب فيما تعانيه اليوم من الاختلال في مجتمعنا، إن دفاع عن الجمهورية وتمسك بالعلمانية وحرية التعبير ومحاربة الانفصالية، كل هذا رائع كاذبة لمهاجمة الإسلام والمسلمين في فرنسا. طريقتهم في الناس، طريقتهم في اللباس وتناول الطعام وتربية أطفالهم وممارسة شعائرهم التعبدية في وسائل الإعلام والمؤسسات العامة. ليس من الجيد اليوم أن تكون مسلما في فرنسا، وبالأخص أن تكون مسلما مخلصا وتقيا ومتمسكا بالمبادئ والتعاليم المناسبة لدينه. إن كاريكاتورية رسول الإسلام صلى الله عليه وسلم يدل على انطماس البصيرة وعدم الامتنان، لأن الإنسانية مدينة له بالكثير، حيث استفادت من تعاليمه ومن ينابع حكمته ومن هديه. وبفضل محمد صلى الله عليه وسلم أشرقت شمس الله على الغرب، على حد التعبير المؤلفة المنصفة سيغريت فونكا. إنه بفضله وليس بفضل عصر تنويركم المزعوم تنعمون اليوم بنجاحكم العلمي والتكنولوجي. هو الذي عند طريق المعرفة التي سلكتها آلاف المسلمين طيلة قرون، ثم نشروا في العالم روح هذه المعرفة. وبفضله أيضا تلقيتم الرسالة الأخيرة من السماء في صيغتها الربانية، الإسلام الذي يمثل ميراث النبوة مجتمعا والتكريس والديمومة القيم الإنسانية الواردة في الرسائل الإلهية السابقة التي يحتاجها العالم المعذب اليوم أكثر من أي وقت مضى. إن العالم الغربي يتخبط اليوم في أزمة خانقة، وتقول إنياتو رامونت بأن سبب ذلك يعود إلى الهبوط الحاد لثقافتها. لو كان أقل هيجانا لفهم أن الإسلام بدلا من أن يكون تهديدا هو الحل للأزمة. والحل للأزمة متعددة الأبعاد التي يواجهها والتي يعمقها يوما بعد يوم، بينما يستمر في ممارسة السياسة الهروب إلى الأمام. لو كان عقلانيا أيضا كما يدعي فسيفهم أن الإسلام بدلا من أن يكون تهديدا هو الخيار الوحيد أمامه، باعتباره حلا لمشاكل الإنسانية ووسيلة لإعادة التواصل مع المتعالي. إنه خميرة الأمل وهو الدليل الضار في كل فرد بذاته. إن شعوب العالم الغربي تعاني اليوم من ضعف أيديولوجي وروحي كبيرين، ولذلك ينجذبون رغم مناورات قيادتهم وخطط الاحتواء ليعلم البشرية مع الخير إلى أن تقرب. إنه المخلوق الرائع الذي يحمل أسمى القيم الأخلاقية والروحية التي يتعطش إليها العالم اليوم وغدا بإذن الله. الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد. Dañuy daldi jox kaddu docteur Mamar Kan discours bi Cheikh Tidiane Fall don jang ci arab mu jangal ñuko ci wolof di dalal ci français mu jangal ñuko ci français bu noppé da lañ ñew ci olof inshallah السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sont foncièrement attachés à la paix et à la concorde entre les individus et les peuples. Nous ne pouvons donc rester indifférents à tout ce qui peut constituer une source de tension et de conflit. Aussi, tenons-nous à exprimer notre désapprobation totale des provocations des autorités françaises à l'égard de la Oumma islamique. Prendre prétexte de n'importe quoi pour s'attaquer à celui qu'environ 2 milliards de personnes aiment d'un amour sincère et indéfectible n'est rien d'autre qu'une provocation. En ce mois béni de Rabiul Awal, qu'il a vu naître, travers le monde retentissent les éloges à sa noble personne pour commémorer sa naissance salvatrice. Nous sommes choqués des attaques contre la meilleure des créatures. Le sceau des prophètes envoyé à l'humanité tout entière comme expression et manifestation de la miséricorde divine. Est connu pour sa tradition d'autoglorification, communément appelée la grandeur de la France. C'est à cette exorbitante perception de soi que l'on voit son mépris vis-à-vis des autres, sa volonté d'assimilation qui est négation des autres cultures et des autres croyances. Elle s'inquiète de voir l'islam authentique, l'islam tel que enseigné et pratiqué par Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et ses fidèles successeurs reprendre petit à petit ses prérogatives dans les pays musulmans, y compris dans les pays de son ancien empire colonial. Elle n'en peut plus, surtout, de voir son credo, ses principes, ses prescriptions et son mode de vie, ses pratiques prospérer dans les coins et recoins du monde occidental et surtout d'une France manifestement sous le... Alors, elle prend prétexte de tout pour sévir contre blasphème, ameuter l'Europe et l'Occident. Elle évoque des concepts et des faits propres auxquelles elle donne arbitrairement une portée universelle. La révolution de 1789, la défense de la République et de ses valeurs, les Lumières, la laïcité, etc. Des faits et concepts qu'elle n'a jamais cessé d'essayer de nous imposer, d'abord par le fer et le feu, ensuite par la ruse et le chantage, et à l'expérimentation desquelles nous devons aujourd'hui l'essentiel de nos dispositions sociétaux. La défense de la République, l'attachement à la laïcité, à la liberté d'action, à la lutte contre le séparatisme sont autant de faux prétextes que vous en prendre à l'islam et aux musulmans de France, leur façon de s'habiller, de manger, d'éduquer leurs enfants et de pratiquer leur culte. Dans les institutions publiques, même dans la sphère privée, il ne fait pas bon d'être musulman en France. Et surtout d'être un musulman sincère, pieux et fidèle aux principes fondamentaux de la religion. Caricaturer le prophète de l'islam, c'est faire preuve de manque de clairvoyance et de reconnaissance. Parce que c'est toute l'humanité qui a bénéficié de son enseignement et de sa grande sagesse, ainsi que de sa guidance éclairée. C'est grâce à Sayyidina Mohammed que le soleil d'Allah brille sur l'Occident pour reprendre le feu.
formule d'Ingrid Hunk. C'est à lui et non à vos prétendues lumières que vous devez vos succès scientifiques et technologiques. Lui qui a balisé la voie du savoir dans lequel se sont engouffrés des millions de musulmans, des siècles durant, répandant partout. C'est aussi à lui que vous devez le dernier message dans sa version la plus œcuménique. L'islam, héritière, synthèse, parachèvement et perpétuation des valeurs panhumaines contenues dans les messages divins antérieurs dont le monde tourmenté d'aujourd'hui a émergé. Aujourd'hui, le monde occidental est dans une profonde crise dont Ignacio Ramone dit croit à l'effondrement silencieux de sa culture. S'il était moins frileux, il comprendrait que l'islam, loin d'être une menace, est la solution à la crise multidimensionnelle à laquelle il est confronté et qu'il approfondit jour après jour dans une malheureuse fuite en avant. S'il était aussi rationnel qu'il le prétend, il comprendrait que l'islam, loin d'être une menace, s'offre à lui comme solution pour renouer avec la transcendance, comme ferment de l'histoire. Et conformément de l'espoir et comme une idée infaillible vers le bonheur et l'accomplissement. Les populations du monde occidental aujourd'hui, en grande appétence idéologique et spirituelle, ne se sont pas trompées sur lesquelles l'islam exerce une très grande attirance, malgré les nombreuses et grosses manœuvres d'indignement de leurs dirigeants. Que le celui qui l'a envoyé à l'humanité tout entière des enseignements salutaires, la meilleure des créatures porteuses des plus hautes valeurs morales et spirituelles dont le monde a plus que besoin aujourd'hui et demain. Je veux nommer Seyyiduna Mohammed Salah. Moñu don jangal discours bi ci français jëm ci nonu yalla bu mag bobu nga xamné moy Macron ak ñi bokkal mom gis gis ñoo jall légui ci discours bi ci wolof ndax li waxon ci arab wax ko ci français imam Moustapha Diop pikine moy ñoo waxal ñuko ci wolof inshallah balay lolu ñi ngi wax né département bu pikine tew nañ and ak seen imam alhaji tiam alhaji malik tiam ñana alhaji malik ñang suñu mbokk yi bayiko kenen lewna tew nañu delegation khalif bi seen ousmane ndjay kaolak imam ali badra ndaw ki nga xamne moy gi meuri saña ma arrêté Docteur Babacar Diop, Cheikh Moustapha Dia, Seniko, Théo Nati, Jotaay bi, Imam Basir Sako, Imam Inakoua, Docteur Khadim Mbake, Evan, Seigne Khas Touré, Imam Makhtar Sek, Serigne Mamoun Aïdara, Serigne Afe Mbake, waye Théo Nati Jotaay bi itam, leader bu parti Pastef Ousmane Sall. Biñuy bind lettre yi ak yonne nekkul ne dañ ko bind lettre dafa yëg ne dañoo laal yenen ci daali yi salatu wassalam mu ñew wuy ci kon taali da yenen ci legi nak nañ ko jappé non rek ñoo imam Moustapha Diop mu ñew jangal ci bisu ci wolof balay lolu ma jox al amin drame mu mot li cadre yi ci wara top jere jëf nene ñu nit ñi sax legi xalé ñu ngi yëg ci kaw garab yi parce que amatuñ fuñ taxaw lolu moy senegal wuy ci nañ yonti yalla muhammad kan mo nek ci sen bir xol kan ngeen bëgg kan ngeen soppu kan moy sen xarit kan moy sen soppé bu len gënal sen bop bu len gënal sen ndey bu len gënal sen bay kan mo ñu
cité bi ku fi tew insha Allah ñi ngi ñaan yalla yalla nga gis ak yont yalla Muhammad jerejeuf ñu jox cadeau bi kon imam mustafa diop ñaan yi nga xamne ñoo tok ci estrade bi ñi ci xawa defé katan ñu dimbali ñu am nañ mag ñu tok ci fofu te ñu toge xawna metti fi ci kanam estrade bi ñu jappalé ñu rek buñu leen mané jox seen place yalla tax ñu jox leen ko ngi ci lool di jaajeufal wa africa set ñi muy wax ne ñu koy def en direct naka non wa dtv suma ci limé dana joom xeyna protocole la waye wa leral aussi ñi ngi def en direct ak mbollem télé yi nga xamna ñoo taxaw suñu kanam té suñu mbokk yi ci bokal nek tok tant bi dama né won tax duma lim délégation yi ku fi téw rek yalla gis na la wa organisation ñoo ma andil liste bi ko xamné déggo su tourte andi délégation nga jokko ak ñoom ñu bind ko gëmeul jërëjëf jërëjëf ci solidarité bi jërëjëf ci and gi motax kën du wax yéfer yi waye dañuy wax né nonu l'islam bi da moy ki xamul fi muy tek tankam di Macron imam Moustapha bismillah الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله jërëgen jëf bayu ñu ñëpp di leen ziar di leen balu ak di leen balap di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala fayal ñu leen xam ngeen ay nit yi jamm lañu bo tax lepp lo xamni japp nañ ni mën na indi fitna ci aduna bi lolu day ci taxaw taxaw ci nit di jamm moy ñi nga xamni dañuy togn France jité ko di togn ñaari milliards julli ci aduna bi lolu ñu fexé mu dak ñu tan wéru sel wéru mawlid nabi wéru sayyidina muhammad gane aduna wéru wowo dañu tan di toñ julit yi mu jox la parole yeen jël xam ngeen ni wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin yeen ma de sobe an nabi motax yalla yondi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam france liko jaxal moy ni islam di jolle jëm kaw di yokku ci aduna bi lolu boko tital lolu motax ñu jël waxtu mu nek di dal ci kaw dina jël ki nga xamne moy khairul khalq ke di bindef ke xamne bu wara mom yalla du bind dara ñu koy jema caricature li ñu lay ñoom wa france nenañu dañuy jema défendre la république nenañu nenañu dañuy défendre la révolution ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان
té lolu jërëw leen benn ñëw au contraire daf dañu yokku traftane li ñu layé di wax liberté d'expression lolu motax ñu dal ci kaw l'islam solé muru ñu do ci école bi ñu jaxalé bo solé muru aw boy nak ay xat bo solé muru dug ci assemblée nationale bi ñu ni gëna ci biti boné damaay lekk ñu daga do ko fi nekk bo démé ci école bëgg sa yar yar say jabot ci diiné l'islam ñu do ko fi défé lolu xam ngeen ni so bëggé jàmbu yalla sax ñu la do ko fi jàmbo caricature yi ñu jël di jéma katé caricature yonenti bi xam ngeen ni lolu ak goré dina ci ñoom wa France ndax kat aduna bi yépp la wax aduna bi yépp amé nañu ñukkal sayyiduna muhammad amé nañ ko ñukkal ci ay jangalem rewati na nak occident bobu France bok yé jëm xam ngeen ni islam def na 800 ans juroom ñetti témeri at ci en europe islam bo len jangal suñu lycée islam bo len jangal science islam mo lay jangal technologie islam mo lay jangal xalaade yi ba ñu jangé ba paré def ñu lakk bibliothèque ya jéwa wala di xam xam bi ñu ko jëna fénéen fulu ci islam motax li indrek hant wax le soleil dalla brille sur l'occident wallahi deug la mohammed mo leral occident moy dënk valeur valeur doomu adama yi gëna kawé islam boko deug te lolu ngi ci jangale sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam bako jëlé ci jotna jotna pour que jotna pour que adla bi xam ni islam bi nga xam ni dañ koy xex islam bobu jariñ da gën ñoo bu ñu comprendre islam intégrer islam ak yokule ak yokute lay doon ci ñoom ak jëf kanam lay doon ci ñoom loolu moo tax mbokk yi ñu leen di gërëm di leen sant ci muy si di ñaan borom bi subhanahu wa taala yéene lay yàlla defal jàmm allahu akbar allahu akbar allahu akbar jërëjëf ci teewaay bi jamiyatu association des imams et ulama bu imam Moustapha Gueye seen délégation teew na ci jotaay bi naka noonu am na mbooloo mu fi teew ñu bàyyi ko Makhtar Cissé Diamal ànd ak imam Ibrahima Sall jotaay bi waa reno di kuréel gi nga xam ne ñoo ëmb association privée yi organisé aj Makka naka noonu itam waa selil communication bu xadra tijaaniye bu tiwaawoon ñoom itam teew nañ ci jotaay bi ñu jox kàddu gi Serif Mamina Aydara turi seti yonent bi alayhi salatu joxe ay kàddoom ci bis bi ñetti discours yi jàll léegi bu njëkk bi ñu def ko ci arab oustaz Cheikh Tidiane Fall def ko beneen bi ci topp ki nga xam ne mooy docteur Mamar Kane def ak bii imam Moustapha Diop doon def ci wolof loolu mooy discours yi nga xam ne moom la rassemblement bi préparé woon léegi li ci topp nii nag
moy kaddu yi nga xamne mo ci wara top ñu jox ko kilifa yi nga xamne ño fi tew ci walu diine ji ci walu politique bi jëm ko teunk suñu kemtalayel gattan ndax naaj waangi bëgg tang ñu bayi lo tangul ba naaj bi tangul xalas on tangul naaj bi tangul ton dak ci rum tigue
ya di fat sen lir ya ndax lan ndax bëgg adina waye yoonte bi sallallahu alayhi wasallam yow jëlé bi loolu yëpp tek ci dëgg waye imam mustafa ñangu sirman teew na fi soxna na fi satu waddu naka nonu itam sanjo bu ngeng ak ismaila diop bu wal fajr tv ak wal fm ñi ngi teew ci jotaay bi ku ne xamna ne seen jaati ge cheikh sid naka nonu itam oustaz bab dan bu teew fm suñu xarit teew na ci jotaay bi ali imran bu oustaz ali yum sall teew na and ak wa ali dan yeb naka nonu itam kurel gi nga xamne moy ci cadre organisateur yi ñi ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax am nañu ci bayiko ci association jamra wala onc jamra am ñu ci bayiko ci association islamique yi am ñu ñew volontairement sol seeni tenue and ak nit ñi ci liguey bi di dox ci naaj wi yalla yalla teral leen l'islam soxla na ndaw yu melne yeen takbir takbir Thank you.
soxna ouray tiam soxna ouray moy yëkëti kaddu ci turu jigeen ñi fi nek xam ngeen ne jotaay bi ku leen xol xam ne seen teway amna ci solo lol waye seen digënté yëneent yalla muhammad tam digënté la bu yagg mu fonkon leen lol bokku ci ñim denkaane kon jigeen ñi seen xarit lañ doon mu yëneent Macron.
laaj mbolo mi ne bu len yalla wërsegalé dom ju gor kan ngeen koy tuddé jerejeuf al amin jerejeuf soxna ko ray kaddu yi lolou ci yakaron discours jigen mo sa faible ci tolu l'islam sen taxaway wonena ko akati itam wonena ko l'islam do nga len jox na xam jerejeuf jeuf oustad hassan diouf bu wal fajri bi may lim delegation wal fudma gatañ lu won jotaay bi and ak isibo ñi ngi koy dalal bu baaxa baax diko wax imam dam xamne won na fi kenn dalal kenn ñepp bu ne ya dalal sa bop ci kebaru yenen yalla muhammad oustad cheikh fada sar mi nga xamne ci ndawi l'islam yu jambaré la bok di dajalé mbolo mu ton ni at mu jot di bakki yenen yalla muhammad ci tariikha cheikh tidiane ñi ngi koy dalal mom itam ci jotaay bi tewna serigne babakar kebe location imam jankhe mi ngi ci jotaay bi ñi ngi koy jaajeufal al amir docteur abdoulaye lam mi jité jamaat ibad rahman mi ngi ci jotaay bi cheikh fadal gey mi ngi ci jotaay bi cheikh ibrahima ndjay mi ngi ci jotaay bi delegation ceneba ñoo ngi leen di dalal ñu baye ko ci khalif bi ñoo mi tew nañ ci jotaay bi ci kanam touti inshallah dañ ñew ci yenen delegation yi nga xamne ñoom lañ ci wara toftal bala ñoo soori dañuy jox omar sar omar moy yëkëti kaddoom délégation jamiyatu al im délégation jamiyatu al a'imma wal ulama ñi nek yof tew nañ ci jotaay bi a jami yof non lañ leen di wax ñom tew nañ ci jotaay bi ñu leen di jaajeufal naka non itam khalifa general bu lew na ñe seen mbokk yi ñu may wax ne yabal na délégation ñun ñoo leen fi tewal ñom mag ñi ñun ñepp ci délégation mag ñi lañ bokk dina ñëwaat légui inshallah ginaaw biñu dalalé cheikh al oustaz al imam galadio ka mom itam téw na ci jotaay bi ñu jox omar sar mu yëkëti kaddu ci turu ndaw ñi itam am nañ wacc way bu reuy ci liiné am nañ taxaway bu reuy bu wara taxaw ci kanam seen yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam takbir lolu moy problème france motax france bëgg jaxaté aduna bi
légui nak dañu wara taxaw am fulla am fayda am fit gëm suñu yonent sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wéral ko ko non way suñu yonent néna sa ngëm ci man mënul ma fék man yonent gënalu mëna sa bop est-ce que yeen yonent mo len gënal sen bop est-ce que yeen yonent mo len gënal sen yaay di wax ni demb biñuy def caravane dafa am kuñu wax mu niñu heure bu tiaxan yu wote mu fess te bu l'islam wote du fess lolu deug la wala du deug kon ñu ngi leen di ñaan suñu top yi ñom imam ahmed dam jay ñom imam babakar mbou ñom imam al amin ñom serigne fallou lo heure bu ñu wote te kan mo fo wara jitu ما لين جاجفل تكبير تكبير الله اكبر جرجف بسم الله بروم خام خام يفي تيو استاذ تايب سوسي مو يفي نيونا ديليغاسيون خادم جاي بي جيت لابيتا بيغا خام ني مو ام دار القران ني نيك توبا لاكو وور تيو نا في اك ديليغاسيون بو ماك jerejef jerejef mohammed amin naka nonu itam nim ko waxe waaw ko khadim jay wax nako imam makhtar delegation cierno madanital imam sirif si mi ngi tok ci jotay bi naka nonu jamiyatu nasrul islam delegation yi nga xamne taw nañu oustaz aliou mbay bu radio sud fm nane ak imam massek mo ngi deew na ci jotay bi serigne abdou samad mom serigne soaybu jabal ko serigne fallou mom serigne asraf soaybu mom el sin ñew ala mak sallu premier motor ñew serigne mbacke mom cheikh mohammedou fadel mom serigne touba deew na ci jotay bi teewal fi khalid senegal de mouride cheikh mohammedou muntaha kon ni ngi def rek moy jox kaddu gi amir docteur abdoulaye lam mi jité jamaat ibadur rahman mu yëkëti ay kaddoon di wax né imam mbay ñang fi nga xamantene ci li fele ci mbolo mi bokku ci ñu ko jité momé téw na ci jotay bi ak ki nga xamné moy momatu baro mi nga xamné ko conseiller la nek ak ñi nga xamné mu bare bare nak ci lamb protu ci téw na ci jotay bi légui nak dañ né ñoom ñun ñoo leen di wax yeren ti yalla muhammad moko mom seen teway rek ñom ñepp tay xaar ci seen bis la ñom ñepp teew nañ ñoo
Samad Shuaib dafa yenné délégation ak domam mais mo bolé ko ñaari qasida ben qasida bi mu def ko ci yonti Yalla Muhammad benen bi mu def ko ci ngani France jere jere Seigne Abdou Samad بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل على محمد في الآخرين اللهم صل على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين السلام ورحمة الله وبركاته. يين وا سنغال نيغي لن دي نيو دي لن جاجفال ميغي في نيك ياب نخم gatché nga lama yalnen yalla fay damay fatali lo xamne am dam dem ci geu serigne ci amna ko kanam imam def ko wax problème moy dañu di lan nak liko waral moy kenn ku ne da ngay xaar liñ wara def am ku jog ne dama koy def nga and ak mom kilifa gogo wax ko lu am solo ne ko li waral dib bi moy dañu amul ben bop tay de am nañ ben bop te yalla continue amen tay am nañ ben bop motax ñu dajé fi buñu fi joggé nan lol continue waw bakki ñu leen di wax ne xéetu yoonte yalla muhammad dafa am ben bind bu leen yoonte bi jangal té bo xolé ci seen biir gis ñu jëfé ko la nu farriqu bayna ahadin min ar-rusul motax Musa ci jotaay bi ñu yëkëti seen loxo ma gis leen ndax li moy séparatisme dédé ñi fi tuddu Isa ñu yëkëti seen loxo duñ jeex ci jotaay bi ñi tuddu Ibrahim ñu yëkëti seen loxo duñ ngeen jeex ci jotaay bi ñi fi tuddu Maryam ñu yëkëti seen loxo jeexuñ ci jotaay bi ñi fi tudd Shuaib wala Hud doomi Seyd Shuaib Bakr ngi di tok doyna ci dalil li moy séparatisme dédé l'islam amut lool kilifa yi ñu fi am té duñ leen wax né ci l'islam na bolé suñu biir ñepp lañu respecté ñepp lañu tuddé suñu doom dokk yi dañuy wax né France ak ñeneen li leen nakari moy seen doom yi nga xamné ko ñu jidd ñu leen déclaré ci mairie ba yent yalla muhammad liñ leen tuddé damay wax fi né kenn li ci ñun yulé ci mandu bi yépp at mi ni di 1422 damay ñaan julit yépp ku ci am doom nga tudd rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku ci am doom bu jigen sax tudé ko muhammada goor ak jigen muhammad ci at mi bu ko kenn genn eta sini na fesse ki muhammad digen goor muhammad yalla muhammad dañuy bañ yalla wax nako bu yag wa rafa'na laka dhikra ken man fu ci dara fo la ashhadu an la ilaha illallah digen ni ashhadu anna muhammadan rasulullah bar bu set ñu noddu juroom yoon lu mu neew neew waati julli wax wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bakki yent yalla muhammad ndax amna aïssata ki dom damay lajte ndax amna aïssata ki dom ana cherif mamina ana ñi sant kunta tay ci senegal ana cherif yi ku ñu la sama nga jot dama bëgg képp ku koy bokku ci xet yent yalla muhammad di wax ni cherif nga ku suba nga bind pent dem déposé ko pent macron ñu japp ko tej ko fini ko damay ñaan képp kuy julli bu suba bindal PNP kenn ku ne réew ma nga ne ngay yóbbu ko ci tribunal nga porte PNP ñu kal ci ko yoon ci Yàlla Mouhamed Sall
شخصه الكريم الذي قدرية قدره ومقداره الذي لو عرفت البشرية قدره ومقداره العظيم عند الله ودرجته العالية ومكانته السامية لما تجرأت على التطاول عليه بل هل إساءة إليه ونشر الرسوم السافرة التي تجرح مشاعر كل من يتلقى
بكلمة لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله وعليه فإننا معاشر المسلمين نشجب هذه التصرفات اللامسؤولة وهذه العمليات الغوغائية التي تزرع الفتن والقلاقل للعالم ونشكر جميع الإخوان والأخوات الذين بادروا بتنظيم هذا التجمع الديني المبارك واجبا دينيا وأمانة على عدل المسلمين وهو النبي رسول صلى الله عليه وسلم الذي قال الله في حقه إلا ترسله الله وقال النبي أولى بالمؤمنين الذي نفرح به ونطيع عنه بقلوبنا وأجسادنا وأرواحنا يا مؤمنون بأن أحمد مرسل صلوا عليه السلام عليكم بقي من في نيو شندقلو Serigne Modou la sunu ko tuddé dafa représenter Khalif général de Tijan Serigne Babacar Mamadou Mansour waye ni ko Mohamed Labib waxé kaddu bi kaddu l'islam bi yépp kaddu Tiwa wala nak kaddu Touba la kaddu Ndiassane la Kaolack kaddu Jamalay la kaddu Fabi Omariyen la kaddu képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah amna ko don bu ko ko ngeen koy tuddé bu ngeen tontone so ngeen amé don bu jigen nak man dal ma ngi ñaan fi ba abdoulay tukki bu fi yalla mayati don bu goor dang ko tuddé sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam donte da ngay am fukki muhammad sayyiduna muhammad amna ñaari téméré tour ak ben ku ci def ko fi amati dom donte fukki dom ngay am tudde ko sayyiduna muhammad ne len wa ko julli ko ba bi ne len ki ngeen lan lan ngeen la laki yene gi dora lan la laki nak sanga bu tedd bi nga xamne neena fi ma tedd tay ci medina yalla nga bolé malaka mo xamne mi ngi taxaw ci sama bop fu way nek ci aduna bi bo ne allahumma salli ala muhammad malaka yonenti bi ne ko diw ci dekk sa النبي أولى بالمؤمنين من
أنفسهم وأزواجه أمهاتهم يلا دفع فانك صلى الله عليه وسلم بنينا أي صحنا مسلمين دي لنا متحنينا بسنك بدمير باي يويو كن أمو سيسن يجل تكين صحنا نقدر تكنيم ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلك كان عند الله عظيما كم بقي نيو جاينتك يلا نيو جاينتك رسول الله صلى الله عليه وسلم نيو تخوف لبيك يا نيو جاينتك رسول الله نيو جاينتك صلى الله عليه وسلم يونتي بي داكو كاي تخاو داك كاي تخاو تي سوبكو داك كاي تخاو تي جانغ اي كوما لا توباب دي واي نين ني دومو سنغال يي ريك بونيو سيتي ني ريومي دوخي تي والو جيكو يو نياو وار نانيو خامني بوك نا يونتي بي دي ديس دك صلى الله عليه وسلم يامو ريك تي دوكو دوم yamul rek dem ci jakk ji allah akbar mais li don ay jikom ngay jema roy ci mbax ci yu ci ñame deug ci ragal yalla ci fago ci mandu ba mbokk yi bi ci affaire goor jigen yi fi xew bu yag Gracias.
kon mo ki lolou mo don kaddu yi cheikh hadji malik mawdo mi ngi lay di nuyu khalifa ba ngi lay di nuyu bolem khalifa ko yep ñi ngi lay di nuyu a'udhu billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh taw gor takbir amna solo degu na itam ci bis bi fi nga xamne fi ra mbokk yi soxla ela ko ne ma wax ne rew mi nabe ko mom xamna ma ngi ñaan ni ma fété day jor tay def ñi def interview fi fiñ boy defé xawna xat tayit mi ngi yaq ci ginaaw ñi nga xamne ñoy deglu ñu baye taxé ci lolu inshallah taala dañuy wéyal jotaay bi sëriñ bi ci cadeau yi nga xamne mom la yëkëti di cadeau yo xamantene laal na tombu yu bari yo xamne ñun ñi tew fi ñepp mo ñu fi taxa dajé takbir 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 amir abdullahi lam neena dafa bayyi ñaari tombu yu ko ñor bi muy wax mu ne ñu andale ko ko ben pelet macron wala macrona neena aw kaay ci combat bobu benen bi ci dess neena balen fi joge nañu wax suñu député yi né nañ ñu waté loi yo xamné réew mi mom kenn du fi laal yeneen yalla muhammad diko jall ba ni nga wax sopo yo xamné ko wax ñu da nga offense jitu réew mi ben am nak loi yo xamné kenn du offense pass passu nit ñi rawat na yeneen yalla muhammad jere jëf amiy takbir takbir ñu daldi wéel jotaay bi gor ci jéen amna kenn ku ñu wo du ay cadeau sax lay joxe waye dafa am luñu bëgg ci yeen te bëgg mu sakul ñuko ci yeen muy oustaz ali youn sall bari ñu ko jox cadeau gi bala ñu ko jox cadeau gi organisateur yi nenañ ndax mi bëgg jeex inshallah bu ñu noppé kenn ku ne boy jup fa nga togon mbuusu ndox bu fa nekk jël ko yobale bisu tay dal buñ joge fi nañu won wa rew mi ne len gundit yi talibe yenen yalla muhammad yi ñoo mëna organiser motax duñ taxal daga duñ wax wax du ñaaw waye bu la yenen yalla asi ala min bismillah ka duñ ci mot li ñu doona jox wa jere jef docteur atou karim dia لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا حبيب الله لبيك يا لبيك يا حبيب الله لبيك يا حبيب الله وزير الله يا يندي محمد جرجف جرجف محمد الامين حمنا دمي وو محمود توري انام موم اك ين سي وا سلسبيل ñu ñew taxaw fi jakkaro ak yeen ñu woy taala al badru bak yeenet yalla muhammad ci minute yu mujju yi ko ko kañ ko woy ko julli ci mom bu ñobé ñi dox babakar mbub babakar mbub mo wara def kaddu gi ci jotaay bi ñu doora ñaan yewé ko inshallah ñi nga xamné ñoy yor mbuus yi ñoy yor barkeer yi nga xamné mom lañuy joxé kaddu gi ma xon legi war ko jox sa ali yu sall lolou moy liko fonde won waye ni mbolo mi ci te ak naaj bi seen wuy ci gi doy na seuk joxe ngeen seen ru joxe ngeen seen ta joxe ngeen seen jot joxe ngeen seen lepp bismillah moy sallallahu ala muhammad ñu ne la
Yeah.
نوبتي نلاويتي نلاوي نيه لي نين تي خام مو بي با تي خام بوكي ناجوي تاغول سافول كان ميتي ول كان نخ ناجوي الله يوم القيامه يالنا وي ووتو تخواي يالنا ووتو يويا man nak leg leg ba ñew ci sumay jéxal bëgg ñëpp bok ci imam daam yek ci na kat kenen yek ci na kat kenen yek ci na kat ñun ñi mënte yek ci kat ma am luma bëgg ñun ñëpp lu bok ko def lolu moy ku ci na ci ñun mu andi limi woné né mi ngi addi yar muhammad tay ci jotaay bi bu kenn dem te joxewul addi ay muhammad sallallahu alaihi wasallam bama dese bama dajel fi ma taxaw am neyam na ngeen ma fi fekkat neyam jarul ngeen di ñew fi ci man yem len ci gaay bu ngeen matale yëkkat seen loxo ni ma million de matna جوخ لان يونس يا محمد عليه الصلاه والسلام ادي ام دوج ني اورغان سينا نك ني سول تي سين يو بولاي لو فجار دا نيو شي yeen ñepp nak war leen yalla ak yonenti bi li nga xamne mom la makrunul mal'un def a je sen wala sen taxaway ngeen dal ma ci gataay bi ndax barab ba ngi jeex waye ku nekk na yegni mi cameraman yi di filmé gaay malaakai di filmé gaay bu ma légué bu yon ci muhammad nem karaba ma ko ta xew xam nga nu ngeen defoon ñu ko dañoo dajé ci xolobaan taxaw ñun ñepp wax ko ne ko li la wax daf mo yok mu gëna bëgg muhammad sallallahu alaihi wasallam kon na fu sinaké ma ngi to waye 9 million bi mat suma tay genn wax ma yalla ya defal seen ngir defal suñu ngir def suñu post dara waye bu mu debbe xabru bis bu nu duggé xabru sun jotaay bi sun taxaway bi yalla na nek ci jotaay ak taxaway yi nga xamné dañ ñuy sédé ëlëk ci kanam kay sédé ñepp wa iz yam pour bi ka la sina ka tu aw yaqtulu wa yamkuruna wa yamkuru لعنة الله على مكرون لعنة الله على مكرون لعنة الله على مكرون اللهم أهل المكرون وأهل مكرون اللهم أهل مكرون وأهل مكرون ومن تبعهم بصالح ومن تبعهم بهذا إلى يوم الدين السلام عليكم complot bobu nak bima koy yegge
واخنا كي سين تور ني دو في جال يا بابا كاي واخ يين دوم لا كي ياكارو اسكا بالليغي ما واخ ني دو جال كون كاي دو جال جيرجوف جيرجوف امام جيرجوف كورديناتور مو جادي كول كو باخ بالا ديو جوخ بابا كار بوب ني جي سانت كو باخ سونو مبوكي كريتيان ييغا خامن تيو لين تي جوتاي بي ديليغاسيون بو ماغ لين جيف لي واخ تي ويتا دمو dañ leen jox kaddu bañ won macron ne ko laal pass pass ak togn ñom and ñu ci ak mom ñu leen di jaajeuf bu baax di and ak ñom jamm di and ak ñom salam di and ak ñom ci ci bi nek ci rew mi da leen ñepp tax da ñepp tax ma sha Allah jere ngeen ki nga xamne moy Babacar bu muy di dalaw bi li ñu imam dam wax nañ ko fétéli bu fi gën joggé su señ Babacar Mbouf di paré dudul ñun ñop nañ ñaanal na ba kaw asaman dé ko yalla nangul ñu Serigne Abdoulaye Dia bu séniko bi organiser concours alcorane bu mag bi ci Sénégal ak Afrique sank ba légui ñew na ba fi mu lay dugg ndax ñu bari mu mu ci gannu wat ginnaw ñen yena bañ ñi jey jey kay bu li tax sa gamari ligé nek ci kaw garab yi nek ci kaw etage yi ñepp ci sen taxaway yalla yalla fay leen e feus sa waji ma ngi taw ci ma gëré bëni wax mo ngi ko préparer bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbilalamin qur'ani wassalatu wassalam على اشرف الانبياء سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى اله وصحبه والتمكين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته dégguma fay gi dé ana xamul dina ka jox baye ci mais fi dina am nañu bari nga xam dégguma bu baax dé ana nga xam bur nga fi amul top parce que sama dina yeen mbokk clinique yi yeen wa Sénégal yeen yi nga xam ni yeren tibi sallallahu taala alayhi wa sallam jaral na len ak ñun no ni yekati ñu yobu tedd ci turu rassemblement des sénégalais contre l'islamophobie te imam ahmad dam ñay jité ko billahi di len sant di len gërëm ci seen taxaway kent gogu nak ñoo ngi koy tambalé ci mbolem xalif sey nek ci biir Sénégal ndax kenn ku ci nek ci ñoom yëkëti na xattoon wane naqaru mu am di jay jay gi nga xamni ñong ko jëme ci sangu minde fi amna des sénégalais contre l'islamophobie ñoo ngi sant di gërëm mbolem ji di association yi nga xamni ak kurel banxas yi nga xamni ñoom ñoo taxawal jotay bi waye ñoo ngi sant di gërëm mbolem julit yépp ñi teew ak ñi yéene woon a teew ñoo ngi sant itam képp koo xam ne sa xalaat wala sa alal wala sa yéene tab
ترى مين يطلع
légui na fi xawma sax seigne makhtar kébé mi ci ba légui seigne makhtar ñoomi ñaan ci ak le khalife général de tidiane seigne babacar sy mansour ñong koy sakku ci yow diko sakku ci seigne ahmad abi kéri dam ngir li ma waral moy dañu dégg daw ci cérémonie officielle ko gamu ci wawon mu tuddu tek loxom ci ay mbir am ci biir ay mbir ren ji li tamit fetti li wax na ko bokku na ci luñu tuddu légg muy borom ñaari ci waye mbokk yi muy mbirum ko tijeen ñi gis ngeen document bi ma genné ni gis ngeen document bi ma genné ni moy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité 2016 ba 2026 kon xam ngeen ni yeen ci seen tour ak turu kilifa di nga xam ni mo wax ci turu kilifa di nañ lañu mera yéne ngeen bi ñu ko digeen ni ci biir sénégal ci turu sénégalais est ce que da ngeen ko dong lool est ce que da ngeen ko dong lool xamna askan yi ni deet ku dimbali suñu kilifa di mëna wax ba ci bitim réew ñi ñu nangu ñu tay waxuma ñu son pas prêt ñu sa do jamais prêt pour légaliser l'homosexualité au Sénégal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf babacar mbour jërëjëf takbir takbir Babacar Mbour yëkëti kaddu ci la Sidi Ahmada bu Seigne Moustapha ci Jamil duggu ci ci jotaay bi ñu ngoy dalal bu baax mbokk yi imam yi ñi nga bokkal di ci wutu nañ la ci suba ak legi di metindu di taxaw di and ak suñu yëneent bi alayhi salatu wassalam ci bobu yi ci la délégation bu Seigne Bassirou Mbacké Seigne Cheikh Bass mom Seigne Abdou Khadir ñu yor kaddu khalifa bi délégation bi ex yi ma mor mbaay ñew ak ñi nga xamne ñom la andal sukural kon ñu jéxal ñu and ñun ñëpp nak téwlu ñaan bu jotaay bi jéxé ba ñu dem ñu timbulante suñu kent layal kattan borom moto yi ne ci ginaay téxal ak sécurité bi ndax fi tiyaba ñu fi wara mo ñu fi taxa ñu kenn waru fé loré buñ démé bay dem fi dañ ko fekkon mu sét wécc buñ fi jogé itam naka daan wécc kenn ku nekk lu fi dim ñu ci wétam na ko jël ngam ñu and yu ko ci jamm ñu ñaan ñun ñëpp ñu dal fekke ñaan gi délégation wa keur Serigne Abbas Sall ñoom itam teew nañ Serigne Aliou Sall moko jité ñu bu ñu jéxalé jotaay bi itam loolo mi organisé woon ni ñi ngi ñaan Serigne Abdallah Sall moo jité wa keur Serigne Abbas ñu teew ñi ngi ñaan mbolo bi bu ñu noppé ñi wodi wonni jotaay bi jeexna ñi koy wax diko sédel ñu dëkk ci réew mi ak ñi sétan ci télé yi ku fi wax di mars ñu dem wala ngay jox wala ngay yaq wala nga def naka suñu nonu li ñu def moy da am metti ñu bi jeexna téléphone ñu salaam suñu ñu da ma dellu ci suñu yité ko leen ñu ngi ñaan yalla te ci bu wax ñi ñu ngi ni ci ñi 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
bokk yi ñu jang fatiha ak salatu ala nabi noni l'islam yoyu yalla leen yalla alak dimbali l'islam ak julit ñi ñu jang fatiha ak salatu ala nabi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم رحمنا الدنيا والآخرة ورحمهما فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمتكم عن رحمة من سواك يا رب العالمين اللهم أمن خوفنا وحقق رجاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا وانصرنا على أعدائنا وتول أمورنا وارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام بالسوء اللهم رد كيده في نحري اللهم رد كيده في نحري اللهم رد كيده في نحري اللهم واجعل تدميره في تدميري اللهم اجعل تدميره في تدميري اللهم سلط عليه كلبا من كلابك اللهم سلط عليهم كلبا من كلابك اللهم سلط عليهم كلبا من كلابك اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله رحمن الدنيا والآخرة اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا من الظالمين اللهم الله اكبر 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 الله اكبر